Misal kenu kina de kerena ya sin ve mi amisen ugara ngambin de sokkinu min misom boda pana ho resu basan nda jige problem bo tezu amen a habilité ka andone yé ka même en wotka nga denja nga nyangi likit jiku portable wala u jikane le portable to fa pour vieux grine yo vieux grine nda yasin yo fatasu tombine wala bo te par dim dim kuma mbu nda ndike amisen fa dit ndika fa dit and the affair. Then, you know how Unaga Nagu or Refangam bin, Mokurum bin, Fikur Tus. Yep, so Unaga to Usimna to Okino Jabirin, Walwa go and the Kiki cut, Kikiritu. Toko Ousmane, Jamsong. One a man come on the Kalawai. Asm, wow, Amsa. And I make a decorum, Gaukin, walk to Vake Vadanga Fadrek, Tendre Unanga Nagu prepare and the Gumakanata Habu Munisad. Why, Biltelek, the Tango Pemreg, Yasin Fake, Ufemi, Jandi, Tus. Rita Marito Maga, a cold meter Vengana, Alame Yasin, Wagi Mat, Wagi Angali, Wagi Dara. Eto asa kaza ku telefonu la andone zare ne kere ka via kam kalazin ta kana ro ka kam ndo kale aga do hakke ta de yan aro kam ndo ka ande ko rai ndiki lek lek dende kam ndo ka to azu bambi ke tus ndike njangi are nge ke nde tira tela ga me e gari de forte u jabi nsate vek nda jige problem acha ino re ku topato ku tanam jere jef way na ga anda u baradeli pour que kam fonka in jay nu ko rafadna kam fonka in jo kanjal budo kai bala dole ke kai tay nu tele le ndo gurat alhamdulillah usna nam yong ne ah ci rifa ni dama amige ne amige khafiyarina binne me reki ando ke ya binno anjin Ami, now as I guess I knew Kuman bin the Mereke, Wadaka, Roki Donoman, Jiki Andonating, Fia. Was all Langa Halizonek, Garkagar, Nagami, Rabbit Naked Lammy. Ah, but I'm going to go to the Long Usman Yoko Diva. Nigina has a rocket. Nangilori, Ami, Gakiwagongale, Tende Ulad Nagara, Binotin Lake, Toke Wagogawagule, Tende Nakajig, Lea Mutin. Lea ngutin ye lula amite gara maga area anangam bunangam sakit enek ina do kan sefa la tamin nga rabbi no gal akol ko ma jogui akol betan na kawa taw rabbi no nyalle ga taw ki na rabbi no hakim wega akol betan na ndiki koy kawago gal tende sakim neke buuma sakim de ha jegna fi no koy meke bon buzi ameke meta nyal ne hay ande hal sey ndiki a jege jeka andone nagi ami fata andin mo anda Neke neke tevina nungol ko inde ke itu pato wa tende buye afere ken dogo ngwe futi goti ukinna gwagere na ziti azu ngbo pare wo o jegne ne via butu ngaga hiati ngo khala ta ato ha nungol ko ambu sufa ngol ko ngwa ta ko la dunya ha ko le tanaka ngam kilo ngol ko khaya ga so gwa ta ngol ko nga Usman wa doga nam fiya ko nake e vegano Andai jika jeng nanti dah itu na, okay kemudian tu mbinne. So ini mbin dah, tahu andi dum dah. Tendre unde bung ami, ami sin. Ami sin sambil dum. Me ami, andai mi bung kores logoro korrefu, tu jika mdua jegre bonauk. Jeng agre bonauk so beak kat lon. Gua akan jual pas, tapi lepas itu don cina cias. Eh Usman? Amza, retang dokala, retang megara, retang ucunga maga. Jo hanga ma khalise mi ndiki koy anda ke wago ngale ne ke gona ami nyanam bo nyal ke nangara ami billahi wallahi to ke wago ngale tende hanu nyanam
A jege jeka andone am mi nge wari gar bom binne a jegne te lacc xam kam asin ni meto luti de ko to le sa sin lomen man nute nan nanen wo saxadum rabbi ki noy nta kan nga na wa te gar me ko nok mo are bare ko betan na xare bare po nyalle ko kina ta kana o kina ba xalat bo xa ci de dak xa ci dar ba ni jage me ka ko lo man rabbi rabbi yelu la xam magam xot ka ci goti ke lanu mana galera le ka jol na kreto ke worna ba wor ngol ko runga andrea me amé dépasse andone dépasse way ha fi amé sensu dépasse am sonu lije ko ndoko longa meje ga naruku ma boji ga nyaale njeg nyaale oke la ñu la fa la elle do la tias ya ambi do de ga do ha ciu haa tak na nyaale de mu jaw ka ga da xatana ko tin xatlino wa ga rom bi lo de rek do ha ciu ne ka dal ke ngañ kiramu ke wa go ngale te ndem mu ñanam wa ngiram mu ñun bi sam na dat ne wat ko usman rak ci toole me ya me njeg nga karab du ma ndabit ndike lu la xam ma ga de ka ko xal ya karo waxtani futen ye feew kino bare yu waxtani futen té mu ñanam mé ka bu ñal ke nangara kaka jé ngir wa gnimu ciodé paré am tag koy to falles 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 ndogo ak wéké xay ndogo ak wéké xay Ousmane Tambou dina ko wala ka sa xawé ké yé fé ka sa xawé ké den biska a casa wo wo la forêt ou janga casa yé ke bisé den wo amé en tout cas dal té wa go ngalé né ke tendé paré am tindé paré am tindé ko Ousmane wo saxanu ku né ka té lu la xam maga réka ti goté lé a bolé xaw rafi ami on raf den dak sarat ami jamani fe veler ni langani mu ñanam wa gram mu ñan me xam mu ñene Ousmane o gina genn mu ñanam sey lu ti dabba ci xana mi rotal ci xidi raba ntaka nga ñaare la wa taxu la ye yam ñaare fi taku ne wara wor mo sa ge ga do xala ba den me del xolo xat ni taka ñaare ken fogo ñe ken ken ale ñaale refe problem khalis Ousmane raf den tarat ci wu le me ne dal ye fe la onke le onga waxtani futen te mu ñanam bu ñal ken nga ra pare am tad Ousmane ke wa ti ma xat nga ci xana mo khalis aga deu ande bene fekka men ko me ko Ousmane to hede menu fekka men fekka Ousmane to ku fanyeru na ten fanyinum kendo wona na fe tatel jabi kimla ye je amiga communication gaga ye ci tribunal te ke lang ci tribunal nda ur tangé tribunal wa ge ta bon dabdo kam ken yakaro tribunal yakaro reti o le do lote rab di long ten khay to rab di long ten vit ya jegma kuma reza de tan banu ngi jey ko Ousmane wasaka du ko ne kay banam ni rek da tay banay bo jor la rek ne ko ci am xal sebi ko ken ken reta ni ki nga xam dama xal sebi na neke wala na nana ami ye be o ki no bare ba tan am to hit neke dal ten debuye waxtani fu am mengel ko ñale ali je la xam lol fata mu ñenam o ki nakke na wago no ngol ko inde undugo ngay wa mu wor bo waxtu beke wa ja undugo jom anda xam an wo rew ye wo som ki wax tay ngi ero oranga xada tare tay ah ne ke dal to ko Ousmane ki lay mu ñagara may lu lani mu ñanam mu ñanam mu ñanam to xé ndak tare nak ti grefe lu me tay to wala me amé ti grefe no takka ñaaral mi ken na wax da ti grefe men to la nga jot na wax alis ne takka ñaaral ala takka ñaako ko do wax tani futen do no won jega xas set ak amisen fe lu degona barke gati no amisen me xata bo nga xam nga so di ma xam pa ko pa ba fo ciara bo pop no ala ne fop li ko kritik balay benen ma jeen koy wéñu ma yéggu na ko am to koy waga ta do wéñ may dugu dugu waga xajan waga ya ke waga karabi fa waga ko ne ko baro me na de gano e baate ko ne pe da bal me do man fa ya tang ra kenge no jul ci ngam gadi da gar fa la ba ba ka ga te jaw do ma nyet da jow ko fa diram fat ma ka ga te mi ma